xay dem ga jàmm jën nag jàmm tekki ak jàmm yow dëkk ba ak jàmm waxee ndëpp wax nañ kanta ban ma xër ma la ñu ko tullu gisul la ma yow looy def nii maa doon sàkkraalu bu ñu fekk ma tëb dal ci ci dal ci ànd ak mari daw bari daw rek fa mag ma jëla jóg bil daa ba rek maa ngay dem di bu saw waaw mais yow lii yow tamit appee ko lii dafa tàng démb nag sa caan bi neexul de neexul waaw ndax dëkk bee dëgër nag mais père man waxoon naa la dëkk bi su dëgëree da ngay dem di ko lijjanti comme man ni may def di ko làqati dugg si coin yi ak recoin yi gérer ko man dama koy lijjanti de yow kon yaa ngi koy lijjanti bu baax père fay ma sama occasion lan bi ci kër gi naa ko fi ñëw ngeen jéem koo jaay affaire ak a jaayi mbit waaye da ngeen xam ni maay satu mut fa na jamono borom ko yaa ko ne ca taw me kenn du ma def dara ku ma laal daga dee maa ko wax géejawaay waaw géejawaay de c'est que lii mooy yàq suñu waxtaan quoi dañuy nekk si gaam nga dégaame nee naa la su ma toogee ak yow waxi location bàyyi ko man dinaa la teg si axe nga ni dinaa la teg si axe man ba dootoo waxati waxi location bàyyi naa location bi bàyyi location bi bàyyi naa ko booy kaawal rek ñu gérer ko asalaamaaleykum na ngeen def kooku ayca xel ma kaasu warga ataaya Non, on ne vend pas de café. Thé. On ne vend pas de thé, on vend de café. Oh, on vend de café ici. Mais yow lu tax ngeen jaay de warga Café. On vend de café. Ba kon defaral ma kaasu café saaf. Ayca jox ma café saaf gi kon. Ayca na tàng buy mën a tàng nag de dégg nga. Suukar si na yam rek. Gaawal tuuti. Na gaaw ay Ndakaaroo ngi de lii de ku ne ma waa ne foogoon nan dina dund ba deeti duma dugg Ndakaaru. waaye cam jaam ak pexem yàlla ak dogal xamoon naan danaa ñëw de man biroon na ma ne danaa ñëw de jërëjëf waay ayca jërëjëf de lii de moom tubarkàlla nu mu def nii ay jaxay dada waay waay ma ne xam nga c'est quoi kat Ndakaaroo gi de ma di baat la Ndakaaroo gi Attends, tu viens du village, tu es en train d'apprécier. Appréciation la nu wax dama apprécier tor Attention bien de. lu tax nuy liggéey ana lu tax góor di liggéey am dem yóbbu ci jigéen ñi teral leen waxuma nag taxawaalu yàqate waxuma yàqate nag Dakar fii bàyyi nay puut nga naan ma Dakar salaamaaleykum waaleykum salaam maaleykum salaam ana naka ngeen yandoo jàmm rek mbaa yéen a ngay am jàmm alhamdulilah kay mbuub la na ngeen def sant wa Faal mbuub la mbuub sant wa Guèye mbuub na ngeen def alhamdulilah na ngeen def ak coono yi alhamdulilah kay na ngeen def ak yitte yi alhamdulilah kay na ngeen def ak coono yi alhamdulilah kay naka mbokki kër gi alhamdulilah kay tuwaari kàlla kay alhamdulilah kay tuwaari kàlla kay alhamdulilah kay na ngeen def ak coono yi alhamdulilah kay na ngeen def ak njaboot gi alhamdulilah kay di nga seen mbokkum jullit kat daa jommi seen mbokkum jullit a jommi jaaxle xamatul fu mu jëm dëkk balaa jóge ñëw Ndakaaru gi jëm fa nga xam ne moom moo di Géejawaay ndax saa nijaay man mii ka nga xam ne moo bokk ak saa ndey ak baay moom moo fa dëkk daam jabaay lan koy wax daam jabaay ku yàlla may nag ku yàlla may xam-xam nga foofa laa jëm ñetti fan a ngi nii maa ngi wër mënu maa feex ba dugg Géejawaay moom nag moom mën naa ni bu ma ko gisee du ma ko xàmmee bu ma ko nee jàkk moom du ma ko xàmmee ndax baa koy gëj a tëg bët booba man maa ngi wuufu yaaya ngi ma wuuf nii maa ngay naam xamoo ko waaye di waxtaan yoroon numéro téléphone am buñ ko mën a da ko yoroon du ma yegg si fii ok baal ma teg la si ak seconde grawul baal ma safi gis nga yoon bi wan ci yoon bi tali bi wii nii waa jubal ko rek ma topp tali waa toppal tali bi di ko topp ni nga am benn si mbañ gàcce waaw moo di fi tali bi jeexee léegi jëlal sa càmmoñ ñii waaw soo jëlee càmmoñ rek jëlal ndeyjoor déet kon damay def ne voilà ndeyjoor càmmoñ mooñ rek ndeyjoor benn guye nga fa guy garabu guy foofay Géejawaay guy gaay Géejawaay
non koñ bi moo tudd Géejawaay. ah koñ bi guy gi ne foofay Géejawaay jërë ngeen jëf ay jërë ngeen jëf maa ngay dem jërë ngeen jëf maa ngay tàkk di waaw ko jërëjëf jërë ngeen jëf maa ngay dem jërë ngeen jëf jërëjëf kay jërëjëf Diop jërë ngeen jëf yaa ngeen jëf kay yaa sal jalaali wal ikram. waaw mais yow. ay booy. waaw. li nga def jullit du ko def. lan laa def. kii ngay tegtal naan ko fii mooy baobab gi mooy Géejawaay. waaw mais waj bi di kon sonn la. mais lii kay la ñuy wax bu béy réeree kay sa mooy fay. kii ku koy fay. kenn du ko fay. naada. baax na ci moom sax. wàcc mel ne xaj. axe laa ko teg. chef booy mbaa du fii mooy axe. non yow du ma la teg si axe bii de ñaari façon axe am. ma booy doon naan nag. baaxul. ku suura neex a bokkal. waaw point.